Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bi muy nekk gànnaar am na bis kenn ci tubaab yi ñu ko boole loon woo ko fekk sëriñ bi yore tànk bu metti tey sukkoot ci ab bant sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara ne ko dama yore tànk mënumaa dem mu wax ne nañu ko yanu yor na mbooloo sëriñ bi ne man de kenn duma yanu kooki daal di ñëwal boppam sëriñ bi sukkoot ci bant di dox dajeeg moom ñu waxante la ñuy waxante bi sëriñ bi di delsi dafa wàcc bant ba di dox mel ne ko dara mësta jot sëriñ Muxtaar Penda radiyallahu taala anhu ne ko lii nag sëriñ bi ne ko tawat ja jox naa ko tubaab ngir ñàkki teggin gum fi indaale ci bés bi sax ca la faatu moom tubaab boobu wallahu ahkam ci jamono sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatullah dañ daan jàng di wax ahmaduna rahmatuna xaamiduna nicmatuna mahmuduna farxatuna daam wal juudi musri diyan am na ñu daan jàng di wax loolu sëriñ bi ne waaw lu ci indi daam ji nañu ma ko wax daal di wóolu kilifay ñeeño ya ku ñuy wax mu duggee bay daam radiyallahu taala anhu ne ko dañu koy xoromale sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne leen xorom si du ko tax a saf baxaw bi jeexul ngay namp dara jëru namp nag li muy nuru mooy di wuti lu baax te am ko dàmp bii nag moom mooy denc xaalis wala lu ko nuru nàmm nag mooy daas lu mel ne jeesi wala lu ko nuru bëgg mu gën a ñëw sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na tagg yi ma tagg yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama muurum seytaane da cee jeex tàgg daraam nekku ci seytaane day góor gu bon bu dul xaddi mukk moom seytaane yor na luy jame loo xam ne ku mu ko jam du gaaw a sedd yor na luy taqe loo xam ne ku mu ko taqal du gaaw a set bëgg ku jàdd ngir ma rek te mooy yoon wa ndax liy taqe taq ko baa liy jam ko am na nettali bu ñu indi woon boo xam ne bi sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatullah waxee jaamu ji leen seen borom te bàyyi seen caaxaan yi daa wax ne li leen fi dajale day ci ki leen fi dajale la nekk wolof nee na seet la ko borom kër bay wóoloo nekkul ca topp ba wuyu ma ci moom lay nekk bi mu waxee loolu ñëpp def tekk mu daal di ub bunt bu ndaw ba sëñ daam Abdurahmaan Lo radiyallaahu taala mu waxee loolu mu wax boo xoolee tiir bii di jotaayu texe sëriñ bi dafa ubbiwaat ne bu ko ñëpp xamee woon ni Abdurahmaan de da ngeen defloo seen borom lu ne bu ko ñëpp xamee woon ni Abdurahmaan xamee kon da ngeen defloo seen borom lu ne ndax topp naa ko ba mu ne ma wëlbatikul ma topp la ci sa njaboot waaye de man yàlla daa dogal sama coobareem mooy dajee yàlla daa dogal sama coobareem muy dajee moo tax sëñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu ne lëgga dem na kóone mbaag war na mbaam waxi mag dem na ndeñ taali wuri wa dem na këng lu ndaw doon jaay lee mu jënd loola sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatullah ne ko ka xam yàlla dégg na wala fiyét lëgga dem na kóone mooy ku boroomam soxla saafara su baax saafara su yamamaay su ci dikk tey tax mu gaaw a wuy ji rek waxi mag dem na dañ taali mooy mooy kuru gi rot ñi ko bëgg ak ñi ko bañ ñëppay nekk benn baat bi mooy lan na fi jóge rek néew bi ba xasee ba faatu na fi jóge rek ñi ko bëgg ak ña ko bañ ñëpp benn baat boobu rek lee na fi jóge rek mbag war na mbaam mooy ku sàngoo lu weex dëddu kër dem àll te dootu dellu si mukk benn la koy ware wuri wa dem na këng mooy koo xam ne sës nañ dënn ba ci kuus te mooy mu féete penku te mooy xibla kenn ku nekk da ngay roppi say loxo wala sa kaala jëmale kaw ba mu mën a maasale
jaam nag àgg na fa mu mën a yem ak boroomam ci ab gunge lu ndaw doon jaay lee mu jënd loola mooy lëm jëflante woon ak boroomam lee mu jot ca yool am ku jooy ne ñun jébbalu nañ mel na kuy bëgg a waxaat Sëñ Tuubaa waxaan mataloo ne ko loolu yi nga wax de dindu fa dara keroog nettali bii nag ki ko doon nettali fa la ko fekk moo tax ñu indiwaat ko mel na ne moo gën a jot loola bi nga xam ne ma nekk ci jotaay yi texe wallahu taala huwa am na ku ma sa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmataloo ci njaareem ne ko teen bi sax day boo ma waxoon demal tàbbi ca ma tàbbi ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmataloo ne ko duma la ko wax ndax tàbbi ci amalu la njariñ amalu ma njariñ te yàlla digalu la ko ana lu ci nekk danga bëgg yàlla fay la loo jëful nga di ma ko waxee noonu waaye loolu amul demal jaamu ji yàlla loolu laa digle Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatallahu mas naa wax ba yéen a ngi am ñuy jokk ci yéen ñu wax ku ne sëñ Balla Faali radiyallahu taala anhu moo ci gën a bari ay murit sëriñ bi ne Balla de daa teel a nangu alastu bi rabbikum ñane woon balee moom mi ca la moo tax li koy dikkal di ko dikkal xëy na daa bokkoon ca ña njëkk a wax balee jooju Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmataloo mas naa wax ba yéen a ngi naan kafe ñu ne ko waaw sëriñ bi ne na ngeen koy naan ndax fa ma ko jële xeet yu bari ña nga fa yoo xam ne mënees na koo jariñoo waaye kafe da cee gën maanaam kafe da cee gën a dagan ma indi ko li tax ma bëgg ngeen koy def dama wër àjjana ba mu daj ma xool ko gisuma fa ab nay am nay mooy ku dul joxe ma dem ca safaan ba yër ko ba mu jeex takk gisuma fa ab tabe mooy kuy joxe moo tax ma indil leen kafe ak warga su ngeen xëyee xelli juróom-ñaari kaas jàllale ko ci juróom-ñaari jàmbur xëy ngeen ci ak ndey yenn ci ak tabe su tokk saanee ngeen tàngal warga jox ko juróom-ñaari gor gonte ngeen ci ak nay fanaan ci ak tabe te ku xëyee ci ak nay yenn ci ak tabe boo faatoo ca bëccëg ba dem àjjana ku gonte ci nay fanaan ci tabe boo faatoo ci guddi ga dem aljana xisa bi wér na ki koy nettali nee na baayam nee na ko moo ko déggee ci sëriñ bi moo tax ñu bind ne wér na wallahu alam Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatallahu bi muy yónni maam Cerno radiyallahu taala anhu Ndar ba muy dem da ko woowaat ne ko Cerno na nga nàmm te mooy defaraat sam xel bu baax te dëgëral saw fit ndax ci bannu Israël nga jëm te suñ borom da leen a may te dañoo yeewu ci àdduna ba muy demati mu woo ko ne ko dama bëgg nga dese suñu jëmm nu dem ak sa jëmm Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatallahu nee na bu ngeen demee ba jamono lëndëm këriis kenn xamul fooy aw dénk naa leen sama ñaari xasida yii mooy wa kaana xaqan ak baraani Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatallahu mas naa dénk ku ñuy wax sëñ Mor Xabsaloo radiyallahu taala anhu ab dénkaan ne ko duma la wax boroom bu ko jox ku dul boroom bu la ko boroom laajee nanga ko jox bu ko boroom di jël si nag du la fekk jamono seetal ci sa njaboot koo wóolu nga dénk ko mu ne ko fii ci njaareem di saalihu moo fi mag Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatallahu ne ko moo ko war a yore wutal ko néeg boo xam ne sawara yëbu ko ak waxandi te mooy gaal boo xam ne du max yëbul ak maanaam wutal ko it loo xam ne max yëbu ko sawara yëbu ko ak ngànnaay loo xam ne saay-saay ñemewul ko Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatallahu mas naa bind jamaa di ci tagg maam Cerno ak sëñ Mor Xabsaloo ak sëriñ Abdourahman Lo radiyallahu taala anhum nee na it ñett ñii yéenay bokk seen ganuk àjjana ñoom ñett ñooñu jamaa mooy Cerno miim gi mooy Mor Xabsa gi ay gi mooy Abdourahman kenn du Seexul Xadiim te noonu itam de lañu toftaloo te jege lool wallahu ahlam am na ku Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatallahu ma sa wax kooku kan la mu ne ko man la Ibra ñaan sëriñ bi ne ko Ibra ñaan looy ñaan
muy bëgg a wax sëriñ bi ne ko neel ak taalibe neel ak taalibe sëñ Tuubaa xaadalahul maxtaloo da daan laaj sëñ Mor Xabsa Lo radiyallaahu taala anhu lu bëri naan ko ana saalihu du mën a tontu dara ndax xamu ko ba bis mu ñëw ci sëñ Tuubaa xaadalahul maxtaloo ne ko gan daa ñëw ca kër ga sëriñ bi ne ko góor la am jigéen mu ne ko góor la sëñ Tuubaa xaadalahul maxtaloo ne ko kookaay saalihu moom la doon laaj kookaay saalihu moom la doon laaj kenn du Seexul Xadiim kon mi ngoog foofu la ñu taxawee xam naa ne ba suba ak jàmm di ñaan yàlla fayal ñu Seexul Xadiim jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba suba ak jàmm incha allah